toog fu ngeen xam nag jëm leen doon leen si yéen xoolal ñàkku njaay moom naa muy doxee xoolal mënu me moom ay naa muy feccee wuyaay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajoom ñaar dërëm a ngi waay gana jees yi yéen a ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dana ñuy ñibbi yow nekkuloo pare matiré yow jongoma 5 nga yow nekkuloo jongoma 11 am na yoo xamante ne nii jongoma 11 lañ ay pré matiré lañ buñ juddoo ci ay weer lañ leen dugal xam nga ne ku la xool ku la xool xam ne man aas laa tebbi ma naba man géwél bu tardé moom moo gën a bon géwél bu tardé daa sama jëkkër dama nopp géwél bu tardé moom moo gën a bon di géwél te doo géwél mën numbe bëgg naa nga may jàppal gaam mën numbe nanu wane suñu bopp bu nu demee ci xew yi nanuy wane suñu bopp comme ñun ci askanu ngéwél la nu bokk atu réer naay kuy doon ma sama géey wuy jëliis naay awul loolu ngañ dem baak wali matar buy jëliis naay yaay booy waan jaay aatu réer na ñëw ci aatu feeña andu padan to padani o say de wi email da ma o say ay kii mbimo reeno o ngal kangaru kay mbimo reeno mo de inshallah ala ay got problème kaw dañuy dem fii Seexuna Sey waaw mooy borom zadol biti waaw dañuy dem foofu mu toppatoo ko affaire pour xew mi la ñuy préparé xew ban sama doom bi muy waaj a amu nii moom lay préparé moom foofu lañ jëm kon yow yaa ngi si loolu ba tey lañ jëm dama te nga bàyyi ma rek artu saa yi ha caggal mber sen non ne ko caggal ala problème o ko kangaat ko kangaat moo Ndiaye maa ngi dem fii ci Seexuna yaa ngi dem ci Sador biti waaw pour mu jox ko ay daalo ay saak loolu dem naa fa démb ma expliqué ko mu ne loolu amul benn problème comme génte li kenn ku nekk daam loo jël sëñ Saliou Samb moo jël nag bi Moussa Tall nee na mooy les lekk yi ay jàmm naa soxo nee moom mooy les laax yi kay kenn ku ne ak àllooy les borom tawfiq resul la dara Cheikh maa moom dala Cheikh maa moom dala borom tawfiq moom dañoo xuloo pap ak kii xaman fanee fa bi sama lapp bi ma wuysee damaa jàppoon oto bi di ko toj pare-brise mu boole ma ak ñoom la mi sosa ñu jàpp ma wal ma wala yoo xamante ni waaw yow yëgoo ko damaa ñëw fii noppi rek moo tax Cheikh maa moom dala yow daal Cheikh ak borom tawfiq dara yow day dem sa door waaw foofu laa jëm doo sol yére bu gudd sa tànk yow sa yoon newul ci doo diw tànkay sa resal sa bopp ak sa soxna ñaanku nii la de tubay moom ak butiga yam dañoo war a fees te yàpp bi nag sa yàpp la yàpp seeratul jëlu yàpp yi 150 200 500 nga yàpp riis nii la de waaw yaa seet bii bi li mu sa bii bi li mu nar a feeñ lii neex na ko ba mu jeex yàpp seeratul xool ma man tani bu waxee rek nga jàpp sa gémmi xool maa ngi lii yaa ngi riij kay yaa ngi riij ñaanku demal nga ñëw lii de mooy gàcce dina toog bàyyi borom ko affaire kangaat ñu lii lépp affaire dof la rek dof moom dof la rek dof la rek munoo koo sang ba mu doon ñaari dof yaa ngoog toog muy yéen ñaar yéen ñaar yow mi jàmm équipe nationale de amoo loo wax mooy yow may ma yow da ngaa dof ay dof nga jur mooy yow may ma sama jàmm góor la lañ jur muy tibb seen doomu jigéen nag di ko tibb kooku faalewul ko di ko lolli yow xamuloo di lolli yéen xamoo leen di woo ëmbal nañ leen ëmbal nañ leen ëmbal nañ leen ëmbaloo leen dara ëmbal nañ da ngay leen fen ëmbal waxal yow da ngay fen ëmbal nañ da leen ngay fen ëmbaloo leen yoo jur doom ji xoolal da ngeen bay ba aw doom bi am ñu jëkk ñu jël doom bi jox ko di ngeen nekk di jël mbar waaw yow damay mbar lu mel ni ginaaru fanweer ni ne yam joggaaral ni yow du mayoon naa la fële ci kii du kinne yow yaa ngi tuddaat kii du kinne yow am nga jom yow
mu ne boo ma waxatee ginaaru fanweer di nga xam de. yow noppi ba mu waxatee ginaaru fanweer. da nga koy koj ma nokk. kii damay bàyyi ba ngeen dem. bàyyi ba muy dem dinaa ko dóor ba toog ci kër ba toog ci kaw nokk ko ba mu yaa ko ëpp taat. noppi bari ngeen wax tor bi ngeen noppi. yow rek may ma loo defoo kii mu xamoo kii. kii waaw. Aldo kii laa doon wax. kii waa jox ma ko saak ak dàllu pour xew mi. bu rafet. bu rafet kay. day xew wala. daa ëmb sama doom day waaju machine. bu lekk xew mi. waaw. ay ja boobu. Ardo moom ban couleur daal nga bëgg yow. bu rafet rek bàyyi naa. yow yaa ngi Zador bitik bi boo fi duggee lu rafet kay jarul. fii mooy Zador bitik Zador. kay boo fi duggee dëbën bi. am classe. ay ja boobu. wala Zador bitik mu ngi nii. genre yooyu ay nouveau modèle la. am na modèle yi tamit xaaral wala modèle yëpp nga xool. amoo ay daal portant. bu noir boobu. laay bi nga am fii. rafet na bi rafet. teel ma lii am. bii wala maa jot xanaa. waaw. lan moo lay jot. Cheikh na. bu mu bàyyi bi ñëw si biir ma. Jana bu laayaale de bu laayaale de bu laayaale de. bu laay de. suñu kër te bul kii. super Njaga Njaay. oh. bi baax na. Jana bi baax na. teg baa cet yoo toog teg. sook yow sook daalam sook daalam fasetam fasetam saagam fii mooy Zador bitik yaa ngi biir Zador bitik jeex na am léegi toppatoo ko bii defal ko ci mbuus bii waaw ak saagam waaw elage gédoo ko saagam ak dàllam lii nag moo ko dégg nga ñoo ko fi indi léegi ñoo ko fi indi dégg moo nekk nii léegi waaw amul benn problème waaw fax si da ngeen a gaaw si ji ñu ay sàcc ñun pochette moo nekk nii xoolal lii boo ko ensemble da ngay am lu bëri sax na benn pat daal bi wala bii rek la waaw bii dina la génneel beneen du kenn du sol benn pat par deux la ñuy sol wax nga dëgg de génne ko pat daal bi samay beneen bu fekkee dafa léer nga jox ñu bu luus rek dinaa ko mën a peinture bu luusee mën naa ko peinture mu weex bii ban couleur la bii noir la lii mu noir naa ko dama koy peinture noir ana booy bi kon soxna si à bientôt merci beaucoup jërëjëf waaw aca sa client lañ waaw samay client lañ ñaa ko moo fi nekk macha allah aca soxna sa booy yéex nañ est-ce que doo leen dàq ñi nii nga dama leen dàq aja dafa loolu ci mbuus fala bii am na vert xaaral moo la 2 minutes bii doo ko booleel mu dem bi boo ko booleel mu dem léegi xoolal kii jox ko sa numéro affaire soo ko defee jox ko sa numéro jox ko sa numéro affaire mu kii yow yaa koy livré maa koy livré bu ko neexee lu mu ci bëgg rek mën nañ ko livré léegi bii ak daalam jox ko sa numéro 77 77 bi na 400 400 4 da ngay def 4 ak ñaari 0 waaw 4 laay def ak ñaari waaw 4 00 38 talan ngay def 38 78 7 ak 60 8 78 78 waaw mooy suñu numéro WhatsApp mooy suñu numéro lépp mooy seexu naa da ngaa bëgg yeneen sax loo bëgg ci Sénégal ci daal ci àdduna loo ci bëgg modèle boo bëgg boo ñëwee Zador bi duñ ko mais da ngeen jaay mbuloog ton fi ah fii moom daal la ay daal ay fas looloo kese ah man loolu tam boo baaxaal na tam gaa yaakaar da nga jaay ay ndambe ay maakaloonu affaire yooyu aja waxat booy mu kilo booy ambaleel ko lii ah aja ñu ngi dem cher lañ ko koy defal nag ah waaw seela ko rek dégg nga affaire xaj saay waaw kon soxna si dégg fi ñëw dégg ah ok ok waaw ni ma waa Zador yëpp waaw nañ ko dégg incha allah jaajëf ku ñëw ci moom
seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.